asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaan ak yéen tey ndénkaan lay doon. ndénkaan li yàlla na tekk mu tàbbi ci noppi ki mën a jëriñu. def naa ne am ngeenuk seetlu ci nit ñi fàttali leen dafay lu war te jaadu, waaye tuuti kon nga ne damay téye sama làmmiñ, ndax booy wax lu jëm ci kaay leen ñu ragal yàlla, kaay leen ñu tuub, kaay leen ñu soppi aw doxalin, kaay leen ñu moytu, ñu néew ngay seen ñuy déglu say wax walla ñu koy topp. booy wax yu rëy di génnee ay njaaxum walla sax nga dugal ci ay saaga ak i xaste, àddina wërngal këpp ñoo lay déglu. loolu nag képp koo xam ni kii sa njàmbaar dafa des, mën nga xas yebbi ku faf bàyyi, parce que danga naan lii kat dafa jarul ma koy wax nit ñi, ndax su ma ko waxee duñu ma déglu. waaye loolu de kon da ngay dellu ca nattu ba daloon yonent yi, anbiya yeeg rusul yi alayhim salaatu wassalaam. ñu ci bare ci ñoom ci situation boobu la ñu nekkoon. yonent yàlla nooxin 950 ans la dund, juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk. bañ mu wootee daanaka ñamu woo ca gaal ga ña ca dugg rek a ca des, ñooñu rek ñoo ko gëm. ak yeneen i yonent noonu am na ci ñoo xam dañoo xaddi ca woote ba. yontu yàlla Yunus dafa dem ba mujj mu xonet. kon loolu kuy wax walla ngay jéem a jubbanti, da ngay jàpp ne loolee leen daloon mënoo caa mucc, waaye du tax nga noppi. liñ leen di wax nag mbokk yi, ñaari aaya alquran la yoo xam ni li ci nekk ci maana dafa mel na waa Sénégal gii ñoom musta toq ci seeni nopp. suñu boroom tabaraka wa taala di wax yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa wattaqullaha inna allaha xabirum bima ta'malun. mu waxaat yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u alhawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna allaha kaana bima ta'maluna xabira. ñaari aaya yi bari nañu ak nuroo, waaye bokkuñu lu ñuy wax. bari nañu ak nuroo. suñu boroom tabaraka wa taala di wax yéen ñi gëm yàlla, bu ngeen di taxaw ab taxawaay, taxaw na doon taxawaay boo xam ne taxawaayu bi yàlla, taxaw ngir yàlla. nee na bu ngeen di seede leen ci maandu. mu ne mere nit, am ak nit aw dig, am ak nit problème, bu mu tax mukk bu àtte jotee nga koy àtte ñàkkal. lu mu metti metti neel ay la yëwan xawma ko ci moom, waaye mere ko di ko diigal, walla ngay farak ay nit di ko nappaaje, walla ngay jalgati xàqam ci lan danga koo mere rek, sa adversaire la rek, sa ennemi la rek. loolu suñu borom tere nañu ko tere bu wér. boole ca teg nag ne li ngeen di def lépp xam naa ko, lu ngeen wax xam naa ko, lu ngeen di fexe ci suuf xam naa ko. ci ñaareelu aaya bi suñu borom mi ngi wax naan
na ngeen maandu taxaw ngir yàlla. mu ne su fekkee ne da ngeen di àtte wala ngeen di seede, nee na donte li ngeen di seede ci seen bopp la dal wala mu dal ci seeni ñaari wayjur wala seeni mbokki jegeñaale, nee na ñu am alal ak ñu ñàkk alal, ñu jekku ko wala ñu ñàkk koo jekku, wala ñu am ndomba tànk wala ñu ñàkk koo am, nee na loolu lépp bu mu doon ay raison ci yow. nee na àtteel ngir yàlla rek. ana nag ki nga xam ne kii day dem ñu fay ko moom ngir mu jël benn position di défendre nit. ana kooka muy juge muy avocat ku mu mën a doon, muy policier muy gendarme, waaye muy simple citoyen boo xam ne bii dangaa fekk ñaar ñu am problème nga jël ca position boo xam ne bii sa bakkan rek nga ko teg. moom la suñu borom di daane ne naan falaa tattabi'ul hawa, bu leen topp seen bakkan, bu leen topp seen bànneex, maandu leen. nee na di bittër ñi mbir yeeg ñu woo leen di leen seedeloo ngeen bañ, xam xel ne dëgg gi fii la nekk nga dikk joggi ci sa tànk di wax leneen. suñu borom nee na bu ngeen ko defee ba tey la mu daanele kaana bi ma taamaluuna xabiira, ñoo bokk daaneel. yàlla nee na li ngeen def dara umpuma ci. kon mbokk mi, muy sa dëkkandoo, muy sa bokkub dëkk, muy sa partisan ci parti politique, muy sa mbokkum daara, muy sa mbokkum ndey, muy sa mbokkum baay, muy sa doomi nijaay, ak ku mu mën a doon, rikkuwaay na nga fexe ba la nga koy àtteel na doon dëgg. bu ko teg ci sa bakkan mukk, bu ko teg ci sa bakkan mukk. te nag nit su fekkee ne yow sa mbokk la sa jegeñaale wala sa farandoo wala ki la jox alal ngir nga waxal ko wala nga taxawal ko lu dul dëgg, na la leer ni moom moo bokk ci ñi la jëkk a jéppi moom. loolu moom wóor na. doya di nga ci kanamam, te loolu daray àddina jaru ko. ak lu alal bari daray àddina jarul ngay taxawal nit ci lan sa intérêt bopp wala intérêt moom. lu mu mën a xew rek la ngay wax yow, même boo cay juum nay doon loo xam ne yow sa xalaatu bopp la, sa gis-gisu bopp lay doon, waaye bu mu doon loo xam ne lii day am lu lay conditionné ci ginnaaw di la wax loo wala mu lay defloo lu àndul a ngërëmu suñu borom. daray àddina jaru ko. man bañu ma sama menn mbokk mere ma ci topp dëgg, far ci dëgg, ànd ci dëgg, bañu ma ko. waxuma laa keneen ku dul mbokk. te it nag jomb naa man di taxaw di wéttali nit ci loo xam ne lii ay fen la. su ngeen paree moom ba yëf yi am sedd, moom jàppal ne moom wàññeeku nga ci bëtam, soo ko yëgee ak boo ko yëgul wàññeeku nga. yàlla buñ ca boole nag jox la alal wala nga séentu ca alal wala nga waxal ko ba pare mu woo la jox la alal. xeeb na la. xeeb daf laa jënd ni ñuy jënde am xar. daf laa jënd comme ni ñu jënde am xar. réew mi nag yooyu daf fi yàgg. dafa mel na nit ñi bàyyeetuñu xel ci ne suñu borom wax na lii ci alquran. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na lu mel nii ci biir waxam yu tedd alayhi salaatu wasalaam. kon jullit su dee da nga ne jullit nga, su fekkee ne yow doo këppal rek di bàyyi, su dee de koor day ñëw ngay xiif rek di bàyyi, su fekkee ne tey jii boo demee màkk mënta soppi sa jikko, aywa kooku yow. waaye bu fekkee ne jullit nga, lii nga xam ne moom la ñu génnee ci ay kàddu jóge ci suñu borom tabaraka wa taala mu sell ma, danga ko bàyyi xel ba lépp looy wax lu ne nga xam ni sa responsabilité nga ci engagé. te responsabilité boobu danga taxaw ci kanamu suñu borom, ñaari malaayika yi ñëw ñu ubbi say téere teg loo ca waxoon ak loo ca jëfoon ñu gaaral la ko. waaye bala ngaa dem àllaaxira, qui tue par l'épée périra par l'épée. képp koo xam ni kii àtte nga lu dul dëgg, farak ku nekkul ci dëgg, wax lu dul dëgg loo xam ne sa bakkan wala sa intérêt ca nekk, bala ngaa dee
da nga toll ci diggante yu jafe suñu boroom seetaan la ak ay nit ñuy jalgati say xàq te kenn du ko faj lu jara bàyyi xel la. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.